guy gi bu doon bëre du puus du paas day ñëw daan lépp maa koy def maa koy duma maa koy daan tamit suñu borom duma rëg mari bu ñaan xuppaajam loolu théâtre la yow li nga wax sax moom mooy lan yow defal naa guy gi yow nan nga ma mën a ëppee doole rëg am nga combat de lu leer laa lay wax mbokk yi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass l'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass bulldozer caatu yaraax combat espoir waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu combat sénégalais yi ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2 Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Kelemaso Soq numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak magicien mbokk yi lamb ji nag du daw ci benn télé en direct lay doon pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com. Gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord need to stand up, get better warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp li tax ba duñ la fàtte yaa koy liggéey ay nelaw du la ko may li lay jox gat ba fépp fu ko kenn dul xalaate every day am na tool ba war a béy balaa jant bi jóg foog ma jóg tel ko waajal ready to go darkness du yëgoo pour mi la war a dox jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it tomorrow jëf jël la balaa wees réccu di ci am yoon bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom early in the morning. asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ma seet si ndaanaan champion muy rëg-rëg bu jaa mari jaral na ma ko uppaajam kenn doot ko présenté ndax ku ne xam na ne daa marqué empreinte muy ci wàllu lutte simple bi ci arène bi mu mujjee jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Gris 2 yàlla may ko ndam ci kawam ñu koy félicité di encouragé Gris 2 muy jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy guy gi le 20 incha allah ñoom ñaar ñu war a jàmmaarloo wax bi bëri na nag coow li bëri na ñu ñëw fekk ko fii ci salle bi fitness xool lan lay pareel ki nga xamante ne mooy guy gi coow li bëri na mbër maa ngi lay nuyu di la ci. maa lay fay Pël di nuyu waa Sénégal di nuyu Lions yi di leen félicité si ndam li ñu am waaw Sénégal yëpp waaw daal di wax ne Sénégal yi kontaan nañ ci ñoom di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax suñu Lions yi jaajëf di nuyu waa Thiaroye Géej waaw fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu di leen oo si combat bi di leen wax ne combat bi seen combat la ak waa Thiaroye Géej jàmm gën si ka mbaaw ñëpp maa ngi leen di woo waa Tëngéej waa Bargny Ndaayaan bu ma limee daal damay jum fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo si combat bi ñu ñëw jàpp si combat bi di nuyu sama yaay yàlla nag fi yàlla bàyyi ba si kanam kanam waaw di nuyu sama gars yi ma àndal muy Birane Momu Kolifay Mot Seen sunu grand layti ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu sama papa yi ak sama bàjjen yëpp maa ngi leen di wax yàlla su borom defal leen jàmm di nuyu waa Thiaroye Géej daal. rëg-rëg day baaxoo buñ toogee ndaanaan champion comme ni ma koy defee nga wax ñu sa carrière palmarès bi ndax loolu day am ñoo xam ne dañ koy soxla tey boo ma doon wax sa palmarès ñaata combat la rëg-rëg bëre ñaata victoire la am ñaata défaite ni lan nga may wax match nul dafa mel ni am naa 15 combats la am 13 victoires 200 verdict moom la am. ci biir combat yi nga am victoire yi ban moo la gën a neex ban moo nekkoon combat boo xamante ne coow li dafa bëri ñu ne rëg-rëg tey mu dee nga ñëw génn si ban combat. sama combat ak Elton. sama combat ak Elton quoi. sama combat ak Elton boobu la ne xamoo ki nga jël patati patata après nag coow li commencé mais si combat Elton la quoi. ci boobu daal nga amee lu la neex parce que boobu coow li dafa bëri woon féetewoo ci côté. Elton waaw daw ñu ne kii war la jël kii moo ko pour doole mais nag ñu liggéey si liggéey boo xam ne biñ simee ko esaat ñëpp kontaan nañ si ñun moo tax ñu yóbbu ko à légère yàlla suñu borom mooy ñu ndam foofu mais champion la ñu ngi koy nuyu au passage
damay ñëw ak yow ci MMA bi coow li bëri tey mun nañ ne bokk nga ci tamit ñi nga xamante ne bokk nga ci ñi ko njëkk a pratiquer à part Bombardier Siteu tey coow li bëri ginnaaw bi ngeen demee am li ci xew lan ngay wax nit yi nga xamante ne dañuy critique tey Bombardier indi na ndam Siteu mus na indi ndam yow it indi nga ndam mais ba ngeen demaatee dafa échec ci biir échec boobu coow li bëri lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo leen doon ŋàññi di leen joxoñ baaraam que bàyyi leen MMA bi bu ngeen bàyyiwul MMA bi mbër dina fi des gens. non ñooñu amul leen lu may wax si ñoom ndax sport la yi fi góor yàlla la waaw yi fi góor yàlla la dañ kaa war a defi ka rek loolu la quoi te maanaam nit ki mënoo sa àdduna yow da ngay daan ñëpp mënta ne des fois champion yëpp ngay gis ñëpp dañuy am ay défaite mais lépp ndogalu suñu borom la ndax kuy uti mooy ñàkk waaw man moom amul leen lu ma si wax te instant bi maa ngi ni amaat naa si combat des naa ñaari combat maa ngi war a bëre le 26 mars laa war a bëre laa war a xeexaat MMA loolu la mais amuñu si benn lii ñooñu wax ñooñu xëy na dañoo bëgg maanaam dañ ñoo yërëm rek si benn côté waaw dañ ñoo yërëm si benn côté bi quoi kon nag duñ leen mën a wax dara dañoo xam ne maanaam ay doomu Sénégal nañ waaw buñ sañoon ñoom ñun chaque jour dañuy gañ waaw. maanaam kon pare woo pour dellu ginnaaw rek fas yéene affronter li nga xamante ne mooy MMA ba keroog ngay doon lan. incha allah si kàttanu suñu borom ndax man sama yaram dafa tàmm ñaari sport muy boo xoolee dañ naa bëri simple di bëri arène bàyyi naa simple maa ngi bëri arène di dem MMA mais loolu du dara si man ndax sama yaram nangu na ko. mais gars yi nañ Reug Reug à tout moment day ñëwaat ci simple bi est-ce que doo jékki-jékki fël tamit. non sama gars yi non loolu moom dama lay bàyyi ak gars yi ñu laajte quoi ñoom Birane ak ñoom Cheikh ak ñoom Mamou waaw loolu laay bàyyi ñoo si tontu quoi mais man daal. non man maa ngi sama yoon maa ngi li ñoom daal ñoom ñooy décider daal waaw booy ñoom ñooy décider. waaw tey ñoom booy waaw buñ ma ko waxoon tey ma dellu si. gars yi daal ñu ngi lay xaar nee nañ à tout moment Reug Reug day fël ñu. yàlla baax na en tout cas daal booy ñoom ñooy décision boobu waaw buñ ma waxoon tey ma takk jëkk waaw. nga bëree Gris 2 nga pare mbas bi coow làmb Reug Reug fan la dayo bi toll diiran bi nga paree ci Gris 2 toogaay bi yàgg mun nañ ne mbas bi la ñu doon wax sa combat ak Sa Thiès ñu doon wax sa combat ak ñeneen mais mu yàlla dogalee ko ci ki nga xamante ne mooy Gouye Gui dayo bi fan la toll ak wàccaay bi. waaw dayo bi moom ñu ngi si kawam wàccaay bi tamit ñu ngi si kawam ànd ak sunuy mbokk waaw ànd ak waa Caalaan ñoo joor Falia Soo Baasaar Baasul waa Jonwaar Ngajoor waa Baasaar Baasul Ngajoor Caalaan surtout waa Caalaan ñu ngi préparé combat bi ànd ak samay mbokk waaw waa Mar Faafako Mar Sulu Ndangaan Samb Diofior Fimela Jila Seen man daal bu ma limee damay jum waa Mbeela ngi surtout waa Mbeela ngi tamit maa ngi leen di woo si combat bi wax na combat bi seen combat la ak waa Maka Diané ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi waaw di leen wax na combat bi seen combat la waaw di nuyu sama benn Baboucar Taïba maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen wax na combat bi sa combat la ñëwal nga jàpp si. macha allah gars yi ne ñi nga bëreel Gouye Gui bëriwul ak ñoom ñi Gouye Gui bëreel Reug Reug bëriwul ak ñoom tey jii di lan nga ma mën a jël Gouye Gui combat bi Reug Reug fan lay yóbbu. waaw combat bu mag la ndax xam nga lu tax ñu jël ko muy maanaam dañ fee nekkoon rek yaa ma gën a xam mooy li may wax rek sunu bët newul woon su Gouye Gui sunu bët si keneen la nekkoon yàlla sunu borom nag nammul loolu lii la namm dañ koy ànd ak yàlla sunu borom xam ne lii mooy sunu combat ñu ngi si pare daal ànd naan sunuy mbokk ñu ngi entraîné su guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñu ngi si entraînement yi ndax daan Gouye Gui moom am na fu bëri fu mu lay yóbbu ndax champion la nangul naa ko ak champion nangul naa ko am na fi ay takkusaan yu rëy champion bu mag la nag te moom borom baax la dem na ba retourné jël ma kon man du ma ko yàq loo xam ne ëllëg dañuy gis sama rouge waaw ndax làmb la bu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu jeexee rek jéem a. waaw ne adversaire yi bokkuñ ñi nga bëreel ñi mu bëreel bokk nga jël ko ñi ne da ngaa naagu mu nekk mbër boo xam ne dafa doy waar naqaree bëreel lool tey ñiy wax Reug Reug dafa naagu ci combat bi wala amul conseil lan ngay wax.
non kuy wax dama naagu kay kooku moom xëñ na dafa dof kuy am guy gi di naagu guy gi champion la champion bu mag la duñ mës a naagu suñu kanam duñ mës a naagu ci kanamam ndax champion la daa mën a këpp yalwaan te wërsëg bi dafa bëri kon nag ñun dañuy jël suñu temps xam bu baax lu ñuy def day assuré waaw ndax champion la waaw. macha allah nee na champion la ndaanaan la da ko koy nangul tey lan lañ mun a xaar ci rëg-rëg ndax guy gi dégg nga ko je pense wala say jege ñaale dégg nañ ko nee na xale day def yëfu xale defoo yëfu xale combat yi nga bëri yëpp dafay yàgg te moom ba mu ciy toll day ñëw pirib lépp dem yoon. waaw loolu nag moo doonul yëfi xale da nga koy cons amateur yi lii la nu mu tuddati amateur yi bëgguñu jékki-jékki rek ndam am non dañuy bëgg ngay bëreen kii di def ngay def ñoom ñu kontaan am amour bi mais jékki-jékki arbitre na période rek nga daanu amul benn profito amul benn sens dinañ ko cons nag cons boobu lay daw xam naa mais dinañ ko cons incha allah. nee na di ngeen xeex di ngeen bëre dina la yóbbu ardo di nga naani ndox. waaw baax na nañ bàyyi ba bis ba rek incha allah ndax moom ku ne da ngay yóbbu rek ardo wala ku ne ne maanaam di nga ma duma xëy na fi nga toog moo neex ngay wax loolu mais bu arbitre bi sifflé liy xew sa géew ba man maa koy def bu soobee suñu borom. mais léegi dafa dëggal boppam ni que moom day daan rëg-rëg xaw ma lu mu téye la xaw ma lu mu téye la parce que gëm boobu lay waxee tey rëg-rëg tamit lan lañ mun a xaar ci moom it ci diggante moom ak guy gi jour ji incha allah. li bëy lekk di cambi xaw ma nañ ko di caddi nag lekk naka na mbuuf toog ak moom reggeew ko sax. waaw xëy na moom daa bëri wax di wax rek moom buñ ko déyee benn ñun dee nañu fukk mais ñun duñ doxee loolu ñoo xam ne ñun ñooy suñuy kamfoor liñ ñu wax du mës a denc ci làmb dee nañu lu ëpp loolu xëy na moom moo wane boppam rek mais de ko wax dara bis ba moom maa ngi koy xaar la fin incha allah yàlla suñu borom mooy ñu ndam mais na jàpp moom luñ ko dee rek dee nañu ko lu ko ëpp waaw. nee na boo jàppee mu jàpp boo jàppul mu jàpp yow nga ne da nga koy sempi mu ne da lay sempi ñaari sempi wante lay doon tey boo jàppee ngéem bu guy gi lan nga ciy xalaat da nga koy sempi ko da nga koy delloo kelem wala ci beneen façon ndax yow nee nga ko ñaata jël non guy gi moom bu dëgg yàlla mënumaa sempi nag mën waxalee yàlla rek suñu borom guy gi amul doole ju ma mën a sempee waaw wërsëg wi nag bëri na trop waaw mën na laa mbas nga daanu mën na laa mbas nga def kat afi mais ay simple ni liggéey loo xam ne moom comme def kele boo xam ne dama siy daan non loolu mënta ne moom waaw non c'est impossible loolu. impossible pour toi. non mënta ne ndax xamoo tax mënta ne mooy li may wax wërsëg yu dafa bëri mën nga ne xaas mu mbas la wala nga ne xaas mu def la kat afi dem yoonam wërsëg yu bëri. ngay xelaat waaw ngay xel man sa xalaat ñàkk nga naan waa kii fu mu jaar nang nekkatoo wërsëg yu moo bëri mais daal moom mu def kele nii ba daan ma si kele non loolu mënta ne guy gi mënumaa def loolu. ma ne ko rëg-rëg moo la jiitu mënumaa manipuler. non mënta ne man maa koy manipuler. maanaam liy xew foofu man maa koy def sa géew moom lu fay xew maa koy def. ma ne ko suuf si dafa bëri rëg-rëg jiitu la fa te Olof Njaay nee na ku la jiitu si néeg comme ni nga ko waxee moo lay woon fi ngay toog nee na mu ngi préparé loolu mu ngi entraîné loolu mais da lay nëbbu ay entraînement. non man moom gis nga mooy li ma wax rek yow bëreeg simple rëg-rëg nga siitoo sit nga takk rajo yi di wax di mbépp bi te yow li nga def noonu rëg-rëg moo ko waroon a def ndax rëg-rëg moom mooy xale. ñun nag dañoo am staff boo xam ne tey jii luñ ñu wax dañ koy def luñ ñu waxul duñ ko def xëy na moom dafa doon léegi mbërum boppam la doon dañ ko koy nangul amul problème mais daal gis nga àdduna sa doom boo koy dóor sax daam noo koy dóoree waaw da nga koy naxtaan ba mën kaa dóor nga dóor ko ndax gis nga àdduna waat dafa doon loo xam ne vaar dafa am waat baaxul tey jii ki ngay waat nii yow leer na leen yàlla ëppoo ko doole daxoo ko bëre li nga mën a fay si sëriñ moom li mën a fay si sëriñ mën na maa fay double bi pour am ndam. foo teg loolu yëpp. non ndax man maa soxla man maay xale bi. waaw moom soxlawul. non moom. géejewaay dañ koo jàpp non moom nañuy ñëw jàppale rek ñu bàyyi ko ñu daan ka nang ñun ñu dem suñu yoon dañ nekk suñu yoonu roi des arènes mais moom mosoo gis ñu ne guy gi mën naa doon roi des arènes mësta am. lan moo tax. non dama non kenn mësu kaa wax. mais guy gi champion la. mais non champion la nangul naa ko ak champion. ndaanaan la. ndaanaan fi na fi ay ndaanaan la mais simple 2012 la amatul.
mais moom nee na nan lay sempee booy ñëw sa mbokk yëpp la. ne la bu mu laal sa ngeen. moom laa lay expliquer amatul simple mënatul maanaam énergie bi mu naan simple moo fa nekkatul. daa jeex ndax non du question dafa jeex daf tey doonoon miscelin yàq boppam kenn xamul lu mu naan bu waxee mu ne repas yi lan yow mën ngaa naan ay doom bu futi nga naan ay repas waaye yow guy gi li ñuy lekk moom ndax mën a lekk waay ay repas protéine mënu laa def noonu protéine mënu laa def noonu jëndal 20 kilos protéine nga naan ko si 1 mois wala 2 mois du la def dara waaye yow miscelin ay moo koy génn ay lii nu mu tuddati ay doom yoo xam ne fas yeeg xar yi ñoo ko waral ay nijaay waaw fas yeeg xar yi ñoom ñoo ko waral yi nga ñëw di ko naan say lépp yàqu say rein baaxatul sa dara baaxatul loolu nga foog nga bëgg a wax ni maanaam loolu du moom moo yàq boppam waaw mais li si 2010 ak li si 2021 c'est 10 ans waaw dafa bëri yaa mais lan lañ mën a xaar ci amateurs yi comme dab. waaw ñun moom ñu ngi si rek comme ñun moom li naan ndox du bàyyi yoonam ñun noonu lañ mel chaque jour dañ ciy nekk ñu am combat ñàkk am combat ndax xam naa sama bopp xam naa ki ma doon xam naa ñi may supporter ndax ñi may supporter ëllëg damay bëgg fu ñu dem di werante ñoom ñu siggi man chaque jour loolu day nekk sama mémoire damay bëgg ñooñu fu ñu dem duñ am benn. dañuy warante seen mbër nice kon chaque jour maa ngi leen di bàyyi xel man lu may def day leer nañ waaw ndax làmb la nag maa ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu ndam di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ndam daal. bu surprise amee nag. surprise ñu xam ne ndogal suñu borom la ndax ñun moom yàlla suñu borom moo yor lépp mais daal dinañ def lu ñu làmb wax dinañ ko def si kattanu suñu borom. waaw mais dañ leen lii moom yàlla suñu borom moo ko ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ànd ak ñun waaw. dina doy waar. waaw yàlla baax na yàlla nañu yàlla. boo daanee guy gi fu mu lay yóbbu fan. waaye yow guy gi ku koy daan doo dem si kaw guy gi di champion waaye guy gi champion la mais bu ma ko daanee moom suñu kër laa jëm waaw suñu kër laa jëm yu bàyyi ma njoon yi. waaw sunu kër laa jëm. wax na dëgg daa bëri waaw nooy def doo dem ñibbi da ngay ñibbi. dañ ko doon laaj koy jël. waaw non damay ñibbi sunu kër laa jëm waaw. maanaam kon combat bi amateurs yi xam nañ ne du yomb. mais Reug Reug yow mi jël avance bi xam nga ne du yomb sa diggante ak guy gi mën na yomb sax na. non mën ta yomb combat la ndax guy gi lu mu dee moo ñu jiitu si làmb te champion la combat boobu ku lay wax ne day yomb mu ngi nax boppam combat bu métti lañ am. mais da nga def yëfu xale wala doo def yëfu. non yëfi xale lan yëfi xale kay du ma ko def yëfi. nee na xale day def yëfu xale. waaw maanaam day def yëfu xale moom laa la expliqué sànq yow li nga wax noonu expliqué naa la ko sànq nee naa la. jour ci kon doo def yëfu xale da ngay ñëw xeex bëre. yëfi xale laay def yëfi xale mooy maanaam da ngay cons lamb ji amateur yi mën a kontaan si yow. maanaam lamb tolloo. keresil kale ba kenn mbaayeeku loolay yëfu xale. maanaam lamb tollatul ci patam patame. da ngay ñëw jël sa temps. voilà loolay yëfu xale nag. mais yëfu xale lan jékki-jékki arbitre na di wat gi gan kii ñuy dem. amour boobu kon du fa amu fa da nga koy da ngeen di def kele sil kele kele sil kele. ku teg sil kele waaw est-ce que dina ko mën a teggi nag kele sil kele kele du kele. maanaam avance bi yéen ñaar kan moo ko warutoon jël ku juum kan moo juum jël avance bi te waru ko woon. mais lamb la ndax guy gi bu bëriwul ak man du bëre. da nga kaa nax mu jël avance bi wala. non du question nax. loolu. dañuy waxtaan rek na xool loolu non loolu du question mooy maanaam tey jii mooy li may wax sama combat doon woon man ak keneen la woon yàlla suñu borom nag boobu namm ko bii la namm te guy gi moom laa ko wax naa ko nee naa ko yow mbër dafa am mbërëntu am. moom ban la ci. non moom mbërëntu la ndax bu doonoon mbër kor 11 bi ma ko kor mais bi ma ko jox war du ko lekk da kaa war a romb gëq dem feneen xool beneen mepp. mais nga fekk même boo xam ne kii dafa bëgg jën bay bëgg a dee war laa tukkal. nee na am. tukkal xam nga tukkal. war laa yor si gaal gi di naxtaan ak yow naan nii. yaa ilaaha illallaah. moom nee na jàpp nga jën boo xam ne lébu yi duñ ko lekk bëgguñ ko. waaye yow lébu daa am jën bu mu bëggul. géej lébu yi jën yëpp la ñuy lekk. moo géej jàng fi buñ ko bëggul rek indi ko si ñu géej ka daa jar a wax lébu lépp lay lekk lébu bàyyiwul dara le
buñ koy jàppee buñ ko lekkul dañ koy indi ñu géej ko weer ko def si xorom géej bu lee ñu dugal ko si ceeb bi. waaw géej yëpp la ñuy lekk. géej yëpp nañuy lekk te moom. loolu leeralal ko loolu. guy gi ñun lépp nañuy lekk xam nga nag ñun buñ jàppee jën boo xam ne duñ ko lekk dañ koy yóbbu géej ka def si xorom indi waat ko si ceeb bi. doog ko ceebu kecc noonu wala ceebu jën sax. waaw bu am géej nga si dompet naa nga di ko lekk. waaw ak mbaxalu yaa yaa ma gën a xam. problème am ah ni ñuy def moom laa expliqué sànq nee naa ka gis nga uppa mooy wax ne mooy lébu yi dinañ ko xam uppa bu ndaw xale buy jàng géej day bëgg téye naram mag léegi nag naram mag boobu ku bu nekkee si yoonam ku fa jaar da lay effacer jël naram magam waaw mais loolu nag dinaa ko lii nu mu tuddati dinaa ko tekki pour après incha allah bu ko bi jeexee si kàttanu suñu borom. ma ne ko Reug Reug nee na moto 1015 yàlla doon kees ndax moom. non 1000 kees dafa doon loo xam ne tey jii 1000 kees comme tey jii 1000 kees dafa doon loo xam ne tey boo jàppee jën ba yeb ñaari gaal si nga am 1000 kees loolay 1000 kees mais daal moom lu ma koy wax guy gi moto 200 kees waaw yow sa poids normalement benn kees ak xaaf. naa la wax le moto 1000 kees de 1000 kees yi dama koy génnewaat de moto ka. mais est-ce que da ngeen xeex est-ce que ne ko da ngeen di nax nit ñi rek xeex dina am li ñëpp di xaar. non xeex moom dina am. mënut a ñàkk moom. waaw bu fekkee ñaari kuule sax dina dal. waaw dinañ xeex dinañ bëri si kàttanu suñu borom. naani ndox dina am. naani ndox non góob ma naani ndox am moom. nga préparé ardo da lay fompal nee na ardo da lay fompal. non man du ma naani ndox moom guy gi moom bu ma demee bay naani ndox si moom kon ala digal man na maa tekki sama ngemb moom mais guy gi. ardo nag. non bu ma mënee kay na ma yóbbu ardo mais daal ay naani ndox guy gi du ma naananteeg moom ndox mu may yëpp ëllëg laay xal guy gi da ngay booy bëreeg moom da ngay xalaat suba li muy wax boo ñëwee si lii li muy wax ak yooyu plateau bi voilà yooyu dañ koy xalaat. jërë ngeen jëf mbokk yi Reug Reug la woon le grand champion maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee di la ñaanal jàmm di ko ñaanal sa adversaire ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV nga gërëm ku la neex woo ku la saf. waaw maa ngi gërëm waa Caaroy Géej aw ma seen fay di leen wax nag combat bi seen combat la waaw bokkum c'est Salim maa ngi lay woo si combat bi ñëwal nga jàpp si di oo ñoom góor yi waa dokeer yi maa ngi leen di oo nañ ñëw jàpp si combat bi buur maa ngi lay oo ñëwal nga jàpp si combat bi waaw. non buur sama benn buur la kooku moom du buur géwél waaw transition. ñoom ñaar di jaajëfal Ibrahima sama caméraman ko li maa ngi lay ziar ak Daour ndax guy gi nee na dafay kontaan bu leen gisee Birane Daour dafa fàq maa ngi béggee ñëpp di béggee ñu ñuy suivre à travers Baol TV di leen ñaanal jàmm di leen jox daje beneen daanaan beneen champion. guy gi bu doon bëre du puus su paas day ñëw daan lépp maa koy def maa koy duma maa koy daan tamit suñu borom duma Reug Mari Bodian xuppaajam loolu théâtre la. yow li nga wax sax moom mooy lan yow defal naa guy gi yow nan nga ma mën a ëppee doole. Reug am nga combat de. lu leer laa lay wax. mbokk yi Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass l'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass bulldozer caatu yaraax combat espoir waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu combat sénégalais yi. ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2 Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Kelemaso Sok numéro 2 ak Bekaay ci bés boobu la ñuy bëre Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak magicien mbokk yi lamb ji nag du daw ci benn télé en direct lay doon pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com